aywa bindal ma damay bind suma frère bi nekk Mauritanie Baye Sidi Kunta bindal waaw bindal xam nga man mën na làkk tubaab waaye mënul bind mu ngi noonu defal ko cher frère virgule je vous écris cette lettre virgule pour me renseigner de tes nouvelles et celles de la famille point bul fàtte point bi je suis là maintenant au Sénégal j'ai trouvé une femme magnifique virgule ravissante virgule séduisante virgule defal nànk captivante déedéet defal nànk rek virgule point yi pour lan man bàyyi ma bind sama lettre rek yow koy waxal rek may bind man fu virgule war a nekk xam naa ko fu point war a nekk xam naa ko nag waaye virgule point virgule moo bu nekk virgule wax ma rek ma bindal la damay bañ nga jëm ci virgule damaa dof yow man fu war a am virgule xam naa ko fu war a am point xam naa ko aywa léegi bu ma waxee bu amulee virgule bu ma waxee virgule nga bañ a bind virgule waxoon naa la ravissante virgule wax la captivante virgule wax la séduisante virgule wax la magnifique mignonne consommablement point waaw loolu loo ciy wax Baye Sidi yooyu yëpp loo ko ciy wax dama ko bëgg a xamal lan moo tax dootul dellu Mauritanie parce que il faut que ma wax ko lan moo ma téye Sénégal ba dootul dellu Mauritanie man de virgule yu bari yi du ma ko mën de ak point yi damay li ma mën daal laay def alors si c'était toi mon frère tu ne l'auras pas prise comme femme alors je suis maintenant sénégalais à 100%. Je quitte la République islamique de la Mauritanie. Je suis là au pays de la Teranga, Sénégal. Deux fois de point. Je te souhaite bonne chance, point d'exclamation. Toutes mes salutations à tout le monde, etc., etc. 3 points de suspension. lii laa bëgg nga bindal ma ko ci lettre mën na nekk wala mënul. point yi du ma ko ci def de point yi fi tudd yëpp. doo def point doo def virgule doo def point d'interrogation. man sa point yi mënu ma ko waaw sa. yow tu es ravissante virgule séduisante virgule magnifique virgule consommable virgule. pare naa daal ci li ma bind. salaamaaleykum na ngeen def waay. oui ma noonu mu ñëw na. affaire bi. yow ma ne fàtte woon naa la gaa mi ngi ci biir may ma rek dafa am lettre bu ma bind après ma jox la. may ma tuuti rek léegi ma dugg ma jox la xaalis. waxuma loolu de affaire bi laa ma affaire bi. mi ngi ci biiram may ma tuuti ma yeggale suma lettre maa ngi ñëw ma bind ma jox la. yow la xam yow xanaa xamoo ku lay sàng sutura. lu xew nit bu lay fottal say turu da nga koy nangoo fatt yow it affaire bi. xaaral na tuuti mu yeggale lettre bi mu bind Baye Sidi Kunta doomu Baye bu suma xarit la mu ñëw mu jox la. mu jox la léegi maa ngi ñëw mu jox la léegi. xam nga lan la. daf ma abale ñaar téeméeri démb bi ñu tëjee ba tante bi. ñoom Pascal ak Djibisi bi ñu tëjee suma boutique. aywa ma jox ko 1000 francs mu abale ma 1000 francs pour ndog rek loolu la may laaj ni maa ngi ko jox léegi. eggaleen ma lettre bi rek eggaleen ma lettre bi. lax-laf jógal jox ma sama yëf xanaa lew tamit doo dégg. waaye da ngaa bëgg ma yangu. man de su ma yëgoon a. gaaw mooy yéen tamit. yow bés mu nekk ma may la gaaloo zirig ak yëpp yow looy rey sa bopp xaaral maa ngi ñëw dugg ma jox la xaaral ma yeggale lettre bi ma bind. Baye Sidi Kunta lax-laf bugguma songanteeg yow de. ki dëgër na bopp Aïcha ki dëgër na bopp de. jox ma sama xaalis. dof bu dëgër bopp. comme yow xamoo ku lay nëbbal jox ma sama xaalis. aywa xaaral. waa xaaral ma ñëw léegi. doo sa jéeg rek tax nga may doose nii di ping pong. xaaral man xaw ma buy sedd de. xaw ma lu sedd de. bu dee nag da ngaa bëgg ma doon ci sa kanam gàddu rose. jamate la ay épée ba nga sonn waxal. wala bu dee da ngaa am jéeg la. man danga may laal sa man su may tànk kenn waruma teg loxo de. tata te yow sama xarit nga bëgguma tàkk sa kaw. waaw. Macky Sall nu mu amee ay gàddu rouge noonu laa doonee gàddu rose fii si kër gi. jamate la ay épée ba nga mokkuru ma. kaabi am ñeenti téeméer mi ngi nii jëlee lépp. lax-laf xanaa doon lii duma ko laal laa la wax man duma fi ne woor ba ngoon jot di wër boutique ak boutique pour wut weccet. jëleel sa xaalis aw ma weccet de. jëleel maanaam ay yëpp jëleel ñeenti téeméer yëpp jëleel. yow tee nga cee wax yow it. nooy fekkee coow nii noppi rek. ñaar téeméer nga ma def maanaam ay lépp jëleel. aw ma weccet. am waay am fii am demal
demal du ma wuti weccet waaw demal du ma leen andi seen weccet waaw baax na demal jëlali lépp jëlali lépp demal du koo wutal problème xuya ya xuya du ma leen di benn weccet waaw demal da ngeen di dox kon sax bu ko naanee ñeent téeméer la war a ne bu dee ñaar téeméer la woon bu ma ne bii kenn man dama ko ab rek xoolal damaa bëgg nga noppi yow aywa sa bëggul nga mer nag ak bagadin bëggul nga mer bul mer bu ma waxati bagadin de yow war ngaa leb ñaar téeméer ci kër gi yow di ma tuutal di ma ñàkkloo fayda yow xanaa gisoo sama naw lay nekk fi nga xam ne bis bu jot ñu romb ma xas ma wax ma lu ne boobu waa Batante ñooñu ñëw ñoom Pascal ak Jibi Si ak ñoom Diagne Seck Abdoulaye ñoom yow looy xoolee te atelier Laay Mbay nekk noonu ca wet ba boo demoon na ko abal ma 1000 francs yow ki may ñëwal du la ko abal xamul boobu man pour man rek lii dara nekk ak atelier Laay Mbay du ñoo dend xam nga lii la bu ma ko defati dégg nga li ma la wax pour man dara nekk na njëkk tey na mujj tey nga di ma ko def bul mer yax bul mer yow suma xarit la yow suma famille yow sama noonu yaay ni ci biir xam ne man gis nga yow man sama lax la da ngay tàng sama xol déedéet sa xol na sedd bàyyi ma man la lettre bi dama koy sax mujjee xot bul ko ravissante yow tamit bul def loolu yow dama de bëgg bul ma def noonu sourire ma tuuti def ma sourire jinax tuuti yow boo demoon Laay Mbay abal la 1000 francs nga dem di lebaatu ay ñii nga xam ne xottale fii mu tuuti yow def sourire waaye génnele boobu benn fi nekk tuuti defal sourire tuuti yow xëy bi moo nekk lay leen la xale bi moo pànk mënuma laa mer baax yow mi ñuul ay jàmm bi xam nga ni man yow rek laa taamu defal ma mbambararam mbambararam waaw dañ àggale lettre bi ravissante yooyu bind naa ko séduisante consommable yooyu jeex na si c'était toi est-ce que tu ne l'auras pas prise point d'interrogation ba pare Kombe waaw man maa la woolu woon waaw moo tax man ma ñëw wuyu si waaw pour waxtaan ak yow waaw xam nga Kombe yow ñëpp xam nañ ne sax yow jàng nga yii loolu moom day boycotté sama nopp yi waaw loolu li mu koy dégg dafa bëri man sama jàng fi mu doon dafa siiw fi mu doon dem na ba Allemagne dem na ba Toulouse dem na ba Burkina man ñëpp xam fi mu doon nii sama kii ñëpp xam nañ ne dangaa jàng ñëpp xam nañ ko dama cee siiw waaw kay comme yow nag dem nga ba xam ne ay Allemagne ñëpp xam nañ ne yow da nga jàng yaa ngi dégg moo tax li nga jàng da nga ko war a jëfee da nga ko war a utiliser daal maanaam dama bëgg nga bàyyi jabaru jàmbur tax man fan nga ma gis man may toog jabaru kan laa toog jabaru ma ñuq jabaru ma ñuq waaw tax na kooku toog moo ko de xam nga lan la kooku dafa amoon problème fii ak jëkkëram mu ñu ko jàpp di ko dóor suba ngoor guddi bëccëg mu ñu ko moom moo woo dugal ma si biir sëyam waaye man neewoon naa ko man sa sëy du ma si dugal sama làmmiñ bi ma waxtaanee ak jabaram ne ma lépp luy sëyam teg na ko fii sama loxo loolu doo nga taxoon ma ciy dugal sama làmmiñ waaye wax dëgg si neex yàlla man moom ay affaire jabar jàmbur yooyu man léegi nag moom mu ñu ko ak xoyaan heure bu ñu jotee sa tur mu ngi ci man mi damaa weex dungu moo tax dangaa weex dungu te fan yi xam ne damaa zone dungu ndax li ma changé couleur moo tax léegi da nga koy xaw a ñuulal tuuti parce que sa jaune bi dafa rax tuuti ñuul sa cravate bi ah d'accord yow kon yaa ngi koy gis ante maa ngi lay sàmmal toj ñuulal sa dungu dégg nga waaw d'accord du noonu waaw baax na am benn problème kon dugal nañu dégg te xam nga man dafa am sax lu ma la bëggoon a laaj damay jékki-jékki daal di mer tante man ginnaaw fi mu toll nii moom sama aliwa laa jël wéer ko fële lépp loo xamante ne bi ne ay wàllu ay xadis la ay arxuwaan ak ay sira léegi dama ko jël wéer ko na le gannaaw ba man sama jàng lépp lu ma dugg moom dugal man moom léegi moom fi mu toll nii dama ciy génnee sama loxo ndax man jëf lu baax moom mooy dugal par des fois ba nit ñi atte ma ci atte boo xamante ne bi ne naka su dul noonu la dama ciy génne sama loxo wax dëgg si neex yàlla affaire bi man ak yow rek la fii kenn nekku fi mu ñuqu nekku fi xoyaan nekku fi sama nijaay sax génn na dama lay laaj ci sutura lii la mu waxoon dafa ne mu wër man ak moom kese la ak xoyaan ci suñu diggante ñun donc fa la yem waaye te dem na ba wër kër gi dem na ba barki dim ci oustaz la ma yóbboon di ma clamé ak oustaz mu ñuq war na maa def noonu tamit may rakam wuy ma lii ma ñuqu nag du abibatu man daal damay jékki-jékki su ma xuloo ak sama jëkkër ji damay mer sama xol bi di bëgg a dagg après nag bu ma paree damay xaw a rus daal. d'accord lii moom benn yoon bi nii kese laa ci wax dootuma waxaat. xam nga yow moom déedéet bu li ma reetaan man sama rey rek sama beneen xel bi day ñëw ndax man ñaari xam-xam laa yore. bu baax ak bu beneen bi day jékki rek daal di arrivé. waaye gis nga nag tante gis nga ay mer yooyu noonu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon na woo saxaaba yëpp ñu toog. bi saxaaba yëpp toogee. mu leen dama leen di laaj
kan ngeen gën a xam ne moom mooy jàmbaar bi gën a mag ci jàmbaar yi comme maanaam tey su ngeen ma doon tànnal jàmbaar kan ngeen may tànnal ñii dem jëli ji ñoo xamante ne ay xarekat lañu ñii dem jëli ñoo xamante ne bii ne ay jàmbaaru fëkkatëd lañu comme maanaam tey su ma ko misaal ci suñu jamono ji tey bu ñu laajtee kan mooy jàmbaar bi gën a nekk ci jàmbaar yi ñii dem jëli ji Balla Gaye ñi dem jëli ji nu mu tuddati Modou Xarañ Lo ah ñi dem jëli ji Eumeu Sène ñi dem jëli ji kii indi ko daan ne kii mooy jàmbaar ji gën a mag ci jàmbaar ji yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kii du jàmbaar de man ki ma leen di laaj kan moo gën a nekk jàmbaar du kii xam nga kan mooy jàmbaar mu ne laysa sadidu bi sur'ati innama sadidu man yamliku nafsahu inda al adabi nee na jàmbaar nekkul ci koo xamante ne bii ne saa yu meree rek topp xolam maanaam lu mu jot rek loolu lay def lu mu jekku rek loolu lay def nee na xam nga kan mooy jàmbaar ñu ne ko yéen sallallahu alayhi wasallam kan mooy jàmbaar mu ne innama sadidu man yamliku nafsahu inda al adabi mu ne jàmbaar mooy ki nga xamante ne saa yu meree ba yëg ne mer na dina fexe ba xeex ak boppam ba moom xelam te loolu moo gën a jafe tant mënoo mer rek nga maîtriser sa xel ba moomal ko sa bopp gis nga loolu noonu ni mu jafee mu ne jullit bu fekkee ba mën loolu noonu nañu xam ne kii mooy jàmbaar ji gën a mag ci jàmbaar yi tant ma lay conseiller saa yu sa neer jógatee ba mu leer la mer nga ba mer génnal ndànk nga jaar na ci ginnaaw wala nga dugg sa biir toilette nga jël sa ndox jàpp tuuti boo jàppee ba noppi nga julli ñaari rakka toog boo toogee moom lépp loo jàppoon dafay giif xanaa jox naa la benn lii de xaw ma ko te wax naa ba pare wax nga ba pare maa la bàyyi lii moom waaw dinaa ko def d'accord sama xarit nga nag kontaan naa d'accord lii man ak yow rek la keneen bokk ci d'accord keneen du ci bokk amul benn problème tan balaa gi yaay sama doom nag amul benn problème man kay maa sa doom daa am lu ma manqué rek la manqué sama nijaay kañ lay kii dem te moom kañ lay tukki tukki fan sama nijaay damaa bëgg mënum tukki ko sama nijaay bu njëkk ma mu tukki waaw bu tukkee man nu may def xanaa yow ko dooma yërëm bu boobaa am kay xelu yërmande damay am ku ma wéttaleeti maa ngi fi danga maa bëgg a wéttal waaw ah waa ma ñu ko merci kii ko kombe damaat gisewoo ma neen ci Bamba Thiam laa lay yónni Bamba Thiam laa lay yóbbu Bamba dem waa kii du ma ñuq gaajo kontaan naa ci lii de kontaan nga ci lii yéen a ko marinière nii kontaan naa la def lii laa bëgg nag dëgg la man couple heureux laa bëgg couple lan damaa bëgg couple bu mel ni yéen ñaar ñii nga ni couple lan la waaw couple sincérité oh da nga neex nag kii de moo dak lem de xam nga lii dafay neex dëgg la jàmm dafa neex jaaw dëgg la dégg nga dëgg la. ngeen ànd di soulager di ànd di bégalante lii dafa neex ci àdduna moo tax lii daal man je suis très content avec toi gis nga ko de ñu ne boo gisee ñu ni fu mu toll nii comme ñu ngi waaj a jug ci korité bi ñu ne woon nañ dem ci Bamba Thiam Bamba Thiam men Bamba Thiam mu ñu ko Thiam waaw man kooku dégg naa lu baax lay def dégg naa Borode Marie Gueye ah laal ak fël-fëlaale bagage yu baax rek boo demee ci Bamba Thiam ca Pikine nee naa yow doomu boole moom kooku de ay xeet yu baax xam papa dërëm wër na dëkk bi wër non Sénégal yow Tapha Torino laa lay booleel waaw Tapha Kébé borom Torino ku baax la moom laa lay booleel yéen a ko defee nii ñu ngi nii waaw fu ngeen jëm ni ca moom lañ jëm moom moo ne fu mu toll nii nañ dem ci rond-point Ngent bi rek yónnee na colis bi bu ñu ñëwee bu foofu rek paquetu Borode Marie Gueye dinañu ko jox waaw wuy ma naam fexe leen nag ba nekk ci temps bi dëgg la waaw ñaw leen lu toll ñaw leen li ci temps bi xam nga temps dafa am damay bañ génn temps non bolok Marie Gueye bi ci bolok laa koy def moom mu def ko ndox non damaa bëgg ngeen ñëw loo xamante ni nii gars yi duñ leen photo di leen def ci Facebook beeg ci WhatsApp beeg di leen statut papa dërëm ndoket bu am yoon laa koy ñaw ndoket boo xamante ne nii fu ma gën rek photo yi kay danaan raw doo def tay baas gisoo ne tay baas moo ëpp valeur ndoket suñu dëkk ndoket rek la ñuy ñaw oui ma ñun xam nga lan la ñun new ñu fi ñu ñuy estati diñu kii cet baaxul waaw loolu laa leen di bañal gars yi topp leen catu leen ngeen dee non loolu moom xoolal xam nga yéen rek cat ngeen yéen rek nii rek cat ngeen na sa xel dal bu dee ñun dong kenn duñu photo ba diñu estati kon baax na yaa ngi dégg baax na muy dem ca Xaadim te am di ñëwaat ñoo ngi dem te dik nuyul ma ko ñoo ngi dem te dik waaw kay papa dërëm kontaan naa Bamba Thiam ndeysaan yëguñu dara ci àdduna ndeysaan xool leen mel ne rik anteur ak màkkool dara safu leen ñii Salamu alaikum